ba tey ab situation bu compliqué la ñuy dund fii si Ndakaaru Ndiaye mu doon lu compliqué jaaxal na ñëpp actuellement nii mu doon li gën di doy waar ba ay bakkan di si faatu ñu si wéy di continuer di taal li nga xamante ne si moo di ay kër mu nekk lu compliqué jamono ji nag Sénégal ñëpp ak nekk ak tiitaange kan moo war a bàyyi nag ba dal mën a ñëwaat si kër gi mën a amaat jàmm si réew mi di réewum Sénégal ndax jamono ji ñi ngi dund luy compliqué si réew mi di réewum Sénégal ba armée bi commencé di génn nag loolu nag moom mu doon lu doy waar ndaxte ñi di manifestant yi bàyyi wun benn yoon takk der yi tamit bàyyi wun benn yoon mbir mi di gën di compliqué ñuy wër di sakkaase li nga xamante ne si moo di ay barab mu doon ay mbir yi taratar jamono ji si réew mu Sénégal mu metti trop kon nag na ñëpp wax rek di ñaan ki xam ne moo di président moom moo reculé dellu ginnaaw ndax jàmm rek mën na dellu si suñu réew mi di réew mu Sénégal ba tax na rek àdduna bépp ñu ngeen a jàkk rek jàkkaaroog Sénégal mi wéy di continuer du mel nii nag kon nag war na noo wax ba jàmm mën a des si réew mi di réewum Sénégal.